أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم yéen waa kër gi première école Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo doon daarul arxam moo doon jàngal saaba yi alquran di leen fa jàngal sunna nit ñi nga xam ne dañoo amul sécurité ngir néew doole taxoon mu fa daan làqatu diiru juróomi at yépp mi ngi am fanweeri taalube ci lislaam ak juróom-ñeent kere bi Seydina Omar tuubee jàmbaar ja dugg ci lislaam kere nag ci fitu Omar lañu génn daarul arxam lu ñuy defati ko ca Kaaba ga waaw noonu la ko Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu waxe ci Mimiya Xilaas fa tabarakallahu kon waa daarul arxam bu ñu defee mulaasaat ci li nga xam ne weesu na sottali laa fi waxoon nanu leen waaye nag ay njariñ ca lii laa fi ak li ngeen ci xam waaye bu ñu xoolee nag àllam tara nag ci wàllu kaaraange képp koo xam ni ci mbaaxu yàlla kartanam coobaram yaa ngi def weer woo dugg man caa def téeméeri àllam tara ak fukk ak benn muy adadu kaafi jaarale ko sa diggante ñi la noonu ñi la bañ rawati nag yéene la bon di la fexeel suñu boroom dana la toroxalal ñooña duñu am mbégte mukk waaw fekk ñi ngi nekk lañu nekkee di wanaasu bañ la di la xool ci li nga xam ne mooy safaan ñoom lay dal ndax wolof dañuy yéene néeg la borom a cay fanaan am ñi ci dolli nii aw dàll la kay fu borom jëm rek moom lay sol yéeneem la fay fekk kon yàlla defar suñuy xol rafetal suñu yéene kon ñaar fukki àllamtara téeméeri àllamtara fukk benn kon kaaraange la ju jaar sa diggante noo say noon yi la bañ di la fexeel ni leen suñu borom di toroxale duñu gis mokk ci yow loo xam ni lu leen di bégal kon ñu tal li nga xam ne mooy sóotu kaafiroon xul yaa ayyuhal kaafiroon xul yaa ayyuhal kaafiroon tudd nañ ko sóotul muabada tudd nañ ko sóotul muxaalafa fil ibaada saar woote ci jaamu yàlla waaw li waral nag mu wàcc tudd nañ ko sóotul ixlaas waaw ngir li muy tegtaale sellalu jaam bi ci yàlla yéene fa mu jëm li ko waral yéefar yi dañoo dikk ci sallallahu alayhi wa sallam ak nafiq yi dikk ni ko Muhammad dañu dikkoon tey bëgg a waxtaan ak yow waxtaan wi nag dialogue la maanaam ndax dañu gis ni ay mbokk lanu dara mësunoo teqalee lu dul nga jékki-jékki rek indi loo xam ni kenn mësu ko dégg ca maam ya Ismaayila bët na nga ni
kenn taxul fii ni yàlla moomu yónni nga bëgg a soppi li fi maam yi xamoon ak li maam yi daan jaamu. loolu nag ginnaaw woo nanu la woo ci nga baloolu fekk sinu ci li nga fi bàyyi woon nga lànk tey nu lànkal nanu la léegi nanu àndandoo ak yow jaamu sa yàlla ji at bu at mi matee nga dikk fekk sinu ci li nu fi bàyyi woon li nga fi bàyyi woon nu jaamu at sunu yàlla yi ndax su ëllëgee bu fekkee ni li nga doon woote yow Muhammad moo doon dëgg su ko defee kon du nu perte nun ñii di say bokk bu fekkee dem nañu ëllëg li nu doon woote mooy dëgg yow it doo perte nan def noonu ca loolu la àdduna baaxoo képp ko xam ni dangaa nekk ci dëgg moom mu nekk ci caaxaan mu di la biij ba la buddee ci la nga xam ni mooy sëg dëgg lay dëgg indi la ci ay caaxaanam façon wor gu nekk jikko njàppaan gu nekk dana ko fexe ci bëgg laa nax foo bu mu amat ni woon ay ci rek ñu dëggal ni kii kat gëmul boppam ndeke yàlla yónniwu ko kon di nga xam ne dana dimbali nit ci dee fekkee daa dëggu taxaw ci kaw dëgg bu mu ragal wéetaay na yemale junni yu ànd ak moom ak kenn ko des fi moom na ko yemale waaw ndax imaam Nawawi dafa wax ni bu mu la war mukk barik mbooloo ba nga tax nga defe ni mbooloo moomee dañoo nekk ci dëgg déedéet bu mu la war waaye néew mbooloot bu mu la war mukk ba nga yaakaar ni kooka daa nekkul ci dëgg waaye boo nekkee ci dëgg daal na nga taxaw am fulla ñime li nga xam ne mooy wéetaay soo ko deful rek ñu nax la ni ñu bëggoon a naxee Seydina Muhammad fii waaye yàlla moo koy protéger yéefar yooye nag bokk na ca Walid ibnu Muqira As ibnu Wail Aswad ibnu Abdul Matlab Umayata ibnu Xalaf ñi ñoo jiite woon délégation ba ñu wax loolu Seydina Muhammad ne daal nan dund loolu ànd ak yow at bu at mi jeexee yow it nga ñëw ànd ak noonu at yàlla ne ko déedéet essence boobu bu mu la ci fekk ndax yaa nekk ci dëgg kon loolu mooy sababu saar wi ñi ni kaafiroona la ñi ni Makka ñi ni Madina bismillahi rahmani rahim kon raxtun min al musrikin mbooloo ci ñi bokkaale ak yàlla ñoo wax li rasulillah sallallahu alayhi wa sallam naabudu nanu jaamu alihatana sunu yàlla yi sannatan at wa naabudu ilahaka nu jaamu sa yàlla sannatan at nan ko defe noonu bismillahi rahmaan bul yàlla ni xul waxal yaa ayyuhal kaafiruun yéen ñi weddi yàlla laabudu duma jaamu mukk fi nu toll maa taabudoona li ngeen di jaamu di ko jëfe ci ay xiram waaw loolu ma yàlla wax yàlla ne naa bañ ci li ngeen may woo wala antum déet yee nit aabidoona ngeen di jaamu maabudu li may jaamu lànk ngeen ko tey ak ëllëg te wallahu taala mooy yàlla moom dong wala ana déet man ni leen kon foofu la nu toll lànk ngeen wala ana déet man aabidun may masa jaamu ji kooku istiqbaal la ma abattum li ngeen di jaamu mooy li ngeen di jëfe
wala antum déet yéen itam wala na abidun maa abudu maa abattum li ngeen di jaam déet man may masa jaamu li ngeen di jaamu wala antum déet yéen abiduna ngeen di masa jaamu ma abudu li may jaamu yàlla xamal na ko ni kon du ñu ñëw mukk ñooñu mu tudd te gis nga ñoom ñépp ñu ñëwoon jiite délégation ba suñu borom rey na leen ca xare Badar kon daal li fi nekk làkkum ñeel na leen diinukum seen diine seenu doxalin muy bokkaale waliya ñeel na ma diini sama diine muy islaam na ku ne dem ànd ak ñamu àndal te la mu gëm man daal làkkum diinukum waliya diin léegi nag bi lislaam diglee xeex ñu ëpp ci yéefari tuub saar wi doon na loo xam ni ci jamono man suux na waaye nag mi ngi des di wéy képp koo xam da ngaa nekk ci dëgg moom moo nekk ci caaxaan mu jëm laa buddee ca dëgg googa boo doon garab jëmbat la ci ab sën ca mooy kéefër amal ful la jàngal ko xul yaa ayyuhal kaafiruun maanaam ne ko làkkum diinukum waliya diin na dem nga dem la ngoo daa neex waaye koo bàyyi mu dem ak boppam waaw ndax yàlla bindul nit pour kenn nag yàlla dafa bind nit ngir boppam kon képp ku la bëgg a dindee ci dëgg rek yéene na la lu bon yéene na nga dem safara na nga am fullay jàngal ko xul yaa ayyuhal bi yàlla wàcce maanaam doxaleel sa digganteeg moom maanaay xul yaa ayyuhal kaafiroon saxal ci sa dëgg bul ragal weetaay ndax boo ragalee weetaay danga naa féq te kon dee la jële ci dëgg gi nga nekk yóbbalu ci ay caaxaan kon daal noonu rek la lakum diinukum waliya diin waaw loolu la ko yàlla wax kon ñu daal di xam ni kat kii kat lii mu leen wax du ci jóg mukk ci lislaam du jóg mukk ci lislaam ñoom duñ ko fekk ñu ni kon li des mooy nan ko fexee rey rekk nag mooy solution bi kon loolu mooy xul yaa ayyuhal kaafiroon waaw kon ñu jàng sootu nasrullah saaru ndimbalal yàlla madaniya la madina la wàcc salaasu ayatin di ñetti aaya moom isaa jaa nasrullah saar la woo xam ni saar wu doy waar la bu bari ay maana xam nga atum juróom-benneel ma ca madinatu munawwar yonent bi dafa bëggoon a dem fi nga xam ni mooy makkatal mukarrama defi umra ànd naag lu day ni juróom-ñaar téeméeri nit Muhammad moo saaba yi ñoom ñëpp yóbbu nañu ay addiya yu bari ba ñu jékki-jékki ba yàgg ñoom Abu Jahlin yëg ni Muhammad mi ngi dugg si ci dëkk bi ñu daal di koy kar bañ ko karee ci fi nga xam ni mooy Udaybiya ne ko doo dugg mukk ci dëkk bi ren mu ne ñu ko lu tax fekk na dafa yónni Seydina Osman alayhi salaam ginnaaw bari na woon njariñ lool ci dëkk bu bari na fay mbokk mu dem ni Muhammad dafa bëgg a ñëw dugg si ci dëkk bi ñu ne ko du fi amee mokk du fi dugg xanaa day dellu ba déwén bu dikkee nag mën na fi am ñetti fan war kaaba gi def lu mu bëgg a def Ousmane yow man ngaa fóon li nga xam ni man ngaa war kaaba gi Ousmane ni mokk soxlawuma ko li muy néegu yàlla lépp moom dong la nu siiw gis moom la siiw fóon ajara xeeram wii di ajarul aswad
waaye ginnaaw xañ ngeen ko Muhammad du dugg si nun du ñu ñëw. ñu jékki-jékki-jékki yéen yónni ku ñuy wax Suaylu bi ko yonent bi séenee daal ni Suaylu day mi ngi jóge ci Sahlu kon li kii ñëw as njàppandal la ba mu dikkee ànd ak délégation ñuy dialogue bii nga xam ni moom la ñuy wax si namoon ni ko daal léegi dañuy siñente ay pas-pas ak jubluwaay yoo xam ni maanaam dangay dellu ba déwén nga am fi 3 fan bi ci desit nañ tëral ngànnaay yi déeru li nga xam ni mooy fukki at yàlla ni ko nangul bi ci des képp koo xam ni dawee na ci yow ñëw ci nun danga ko fi bàyyi doo ko jël si waaye ku jóge ci nun ñëw ci yow danga nu koy delloo. Ali ibn Abi Talib war a bind yàlla ni ko nangul ndax ki dawee ci ñoom ñëw fii nga xam ni mooy ci yow Muhammad ñu ni da nga leen koy delloo nangul bu delloo pas-pasu lislaam bi nekk ci xolam tax na mu ngay liggéey foofa bu doon benn fexe nu amee ñaar bu ñu doon ñaar nu ñu amee ñett bu ñu doon fukk nu ñu amee téeméer nangul kooku sa ambassadeur la foofa. waaye ki dawee ci yow dem ci ñoom ñu ni danga ko fi bàyyi duñ la ko delloo ba tey nangul kooku ku bon la ku yàlla tàqaleeg yow ak sa mbooloo waaw kon ba ko fa waaw loolu lépp ñu wax bañ fa jógee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daal di wëlërante Banu Xusaata waaw balaa loolu ñu ni nag fukki at yooyu ñuy tëral ngànnaay yi yàlla ni ko nangul yàlla moom fa alima maalam taalama xam na lu ngeen xamul xam na ni loolu atum juróom-benneel la jëm juróom-ñaar ca Muhammad du fi amaat 4 at la fi amaat génn àdduna ca Màkka war naa ubbi ko moo tax mu ni ko nangul xam naa lu ngeen xamul man xam naa ni du sotti fukki at yooyu du ko mat yonent bi daal di kóllëranteeg Banu Xusaata ci dimbalante ci ay ngànnaay waaye Quraysh si kóllëranteeg Banu Bakrin ñu jékki-jékki-jékki Banu Bakrin daal di dal ci kaw Banu Xusaata reyal leen ay nit ci mbetteel ba mu ko defee Banu Xusaata yónnee ci yonent yàlla Muhammad ne ko Banu Xusaata Banu Bakrin dañ noo tooñ dal ci sunu kaw ca Quraysh dimbali na leen yonent bi ni bërit jóg ni yàlla bu ma am dimbali yàlla bu ma yàlla dimbali bu ma leen dimbaliwul kon ñoom ñoo jëkk a fecc kóllëre loola waral nag yàlla ne ko nag jógal waajal nga dem dugg màkkatal mukarram muy fatu màkkata waaw la yonent bi àndal ci saaba mat na 10,000 saaba moo tax mu ni wa daxala naasu nit ñu dugg fi diini laahi ci diini yàlla afwaajan waaw wa sawwa annahu waqaa tabbi woon na sulu yéenal bil udabiya ala annahu sallallahu alayhi wa sallam laa yataarradu liman daxala fi aqdi Quraysh waaw du gaaral mukk du gàllankoor ñi dugg ci kóllëre Quraysh waaw wa annahum laa yataarraduuna liman daxala fi aqdi ñoom itam duñu gàllankoor ki dugg ci pas-pasu sallallahu alayhi wa sallam waaw naan ma la ko waxee rek ci Banu Xusaata ànd ak yonent bi Banu Bakrin ànd ak Quraysh waaye Banu Bakrin daal di jalgate dal ci kaw Banu Bakrin dal ci kaw Banu Xusaata ñu daal di xeex loolu waral kóllëre ya tas ndax kenn ku nekk da nga dem jàppale sa partenaire waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digal ko nag ni ko kon
demal xamal nit ñi ni leen man kat damay dem màkkatul mukarram waaye mu daal di ñaan allahuma xussil uyuuna wal axbaara an qurays atta nabaxtuha yow yàlla téyel ma bëti ak xibaar yi en sans secret yi bu ñu ma yëg bu ñu yëg sama lenn ba ma bett leen loolu la daal di wax moom sallallahu alayhi wa sallam waaw kon ñu firi saar bi continuer ca la ko bur yàlla ne bismillahi rahmaani rahim isa jaa ndéem dikk na nasrullahi ndimbalal yàlla te muy ubbi màkka ca atum juróom-ñetteel ba ndax xam ngeen juróom-ñeenteelu at ba moo cay topp fukkeelu at ba ca Medina ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a génn àdduna ca màkk war naa ubbiku balaa génn àdduna kon faw pacte ba si ñeente yoon te Hudaybiya waaw yàlla ni ko isa jaa ndéem dikk ne nasrullahi ndimbalal yàlla wal fat ak ubbi màkka waraayta naasa nga gis nit ñi yadxuloon di dugg fi diinillahi ci diine yàlla ji afwaajan di ay mbooloo loolu atum juróom-ñeenteel allahu akbar màkka ubbiku na atum juróom-ñeenteel délégation di dikk di jóge fu nekk dem nañu ba Malik radiyallahu anhu wafdu sihaabin sibain xaabatan sakaro àll yi ñëw nañu wut si diine atum juróom-ñeenteel tëll yi def nañ ko tëll dikk na ba fekk yonent bi ci Medina mu nawara mu jàkkaarloo yonent bi xawal ba mu neex ko mu ni wal bët yonent bi ne asa wafdu sihaab te lii sax seen délégation ñi wane ni yàlla ubbi na diine ubbil na ko réew yëpp ñëppay dugg si ci diine garab jekk na ba yàgg mu ni dëngëñ nday jor ak càmmoñ buddi ku xotti ay reenam ba dikk fekk sallallahu alayhi wa sallam mu sëgg nday jor sëgg càmmoñ siggi delluwaat ba sampuwaat fa mu samp woon yàlla gis nga ne àll yi gott yi ñëpp ñëw kon waraayte naa sa nga gis nit ñi yadxuloon ñu dugg fi diini laay ci diine afwaaja nekk ay mbooloo waaw ku dëkk rek yor sa drapeau maay askan sàngam dëkk sàngam dana wuy si diine yàlla ne ko bu loolu amee nag ndeysaan dig bi jege na fa sabbi sabbal bi am di rabbika sa cant boroom wastaxfirhu te nga jéggalu ko innahu nag moom yàlla kaa nekk na tawaaban di nangu waa ko nu tuub kon astaghfirullah bi ci génn mooy foofu subhanallahi wa bi amdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi subhanallahi wa bi amdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi yonent bi xam ni kon nag bu diine matee ab digam jege si na kon na waajal ndeysaan pour dajeeg boroomam kon subhanallahi wa bi amdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi moo xam ni nag ab digam jige na kon bokk na ci sàbbaa yi nga xam ni nañ ko fonk ndax subhanallahi wa bi amdihi nekk na sàbbaa boo xam ni fa tabarakallahu ku ci def téeméer bis bi say bàkkaar yàlla jéggal na la ko ba keroog mu mel ni nga juddoo ñetti téeméer yi kooko may ku nekk barsàq yàlla subhanahu wa taala jéggal na ko fi daahu la waaye ca mbind ma bañ koy bind ci Hudaybiya ba ñu d'accord ci li nga xam ni moom la ñuy nangu Ali ibn Abi Talib moo doon bind asa ma waafaqa Muhammadu ibnu Abdillahi rasulillahi lii la Muhammad d'accord ndawal yàlla li ñu ni déedéet effaceel rasulullahi d'accord nu ci Muhammad ibnu Abdillahi rek ndax rasulullahi buñ ci d'accordoon kon duñu ko génne kon nu nangul ko coow la bari lool waaw
la si ansala sakinata fi qulubil mu'minin coow la bari lool yonent bi ne Aliyun mu naa mun ko bindal li ñu bëgg bindal Muhammad ibnu Abdillah effacel rasulullahi du ba tee di rasulullahi waaw bu la ñëpp weddee du tee ngay doon ki nga doon ki la yàlla def Aliou ni yaa rasulallah mosuma weddi say wax ci sa kanam laa màgge sama juróom-ñetti at ci la lislaam dugg si waaye loxo bi bindoon rasulullahi te mooy li ma gëm du moo koy far loolu du ma ko far mukk te nga baal ma yaa rasulullah yonent bi ne ko kon jëlal sama baaraam won ma rasulullahi fi mu ne ma faral ko sama bopp ñuy gis nga bind la ñu bëgg muy Muhammad ibnu Abdillah allahu akbar ay waay yonent bi baax waay gëm na boppam ñu weddi ko du ko teer rasulullah mu daal di def noonu ndeysaan jël loxo Seydina Muhammad gis nga xam nga ummiyu ku jàngul xaw ma araf ci jàngal ku yàlla bind xam lépp jàngal ku yàlla bind ñi fi raw ñëpp Muhammad leen jàngal te bën na gën a di ñul ci njàngalee Muhammad ñi ko gëm nañu ko ñi ko xam nañu ko mu daal di koy effacé ndeysaan waaye diir bu ndeew rek noonu ma la ko waxe rek pacte boobu daal di tas ci satloo gi Quraysh ànd ak Banu Bakrin dal ci kaw Banu Xusaata yonent bi wàllu leen accord ya tas ñuy waajal kon li nga xam ne mooy fatu Makka yonent bi nag odoy bi nga xam ni nag fa lañ ko téye woon ni doo dugg da ngay dellu ba déwén amul fenn fu Muhammad mas di tukki war faa am 24 heures ci dul dana ànd ak benn soxna waaw ndax mu kallaf du dànginu góor gu sàmm deram ak ngoram du dànginu du dem foo xam ni dànginu mooy jikkoy golo gu mag wóolu boppam di dox moom dong fu mu jëm rek dana ànd ak soxna su ko defee dañ koy bantalee koo xam ni yow la bant bi dal rek ci soxna yi yow lay àndal dem keroog mu ngi dal ci Umu Salamata Ind ba yonent bi nee nag comme dañoo bëggoon a umra si nanguwuñu wattu leen ñu mottali suñu yéene naqar gi nga xam ne saaba yi am nañu naqar woowu tax na kenn watuwul waaye xalaatu jigéen ñi léeg-léegi di ko dégg lu baax na Umu Salamata daal di koy woo ñu ko yaa Rasulullaah mu ne man ko wool sa watkat bi dugg sa xayma watu jaar ci xibla yi fi nu nekk yépp boor bu ne nga jaar fa soo ko defee rek nit kilifa lu muy sant njabootam bu ca jiitoo rek fa tabaarakallaahu daañ ko ca roy ndek mu ko def rek wattu rek daal di génn ñépp ni Rasulullaah watu na ñoom ñëpp ñu daal di watu waaw loj seeni at yu foofa seen yi ñu war a seen ba ñuy umra la ñu yóbbu woon ci ay at yu lépp fa tabarakallahu ñu daal di koy rey toj yàpp yu sarxe ko Muhammad rek juróom-ñaar fukki giléem boo ko boolee li ñu yoroon ñoom it juróom-ñaar téeméeri giléem kon lii mooy Isaa Jaa Nasrullaahi waaye la ko sabab mooy Udaybiya moo ko sabab dañ ko baaree woon foofa ca bum jubee Makkatal Mukarram ñu ne ko doo fi dugg kon Daarul Arqam Isaa Jaa Nasrullaahi li ci aju bari na incha allah daañu indi histoire beneen bi ci topp balaa ñuy jàng sóoratu Masad mi Tabbat yadaa su neexee yàlla ci alxamis bii ñëw wala altine bii ñëw daanu ko def bu neexee yàlla kon yàlla nañu yàlla def ak dégg ak topp di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla di sàkku yéen ñaan tey jégguloo tam lool tardé gi ma tardé woon alxamis jële incha allah ay ite rek waaye jàmm la asa bayaanu linaas wa wuddan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim